wajal ilaahi maskani tuubaabaat misla ismihaa bijaahi xayri man nabaat. amul aw sant bu jëf la xam. innaa kazaalika najzil muhsiniina. yooyu nag moo tax léeg-léeg ci occasion yu mel nii ñuy laabirante ak soxna yi ngir ñu mën a jël ay matuwaay ci seen diine. jël ko itam ci liggéeyal sëñ Tuuba lu am solo la. jafe-jafe bi ñu am nag mooy sunu jigéen moom manees naa liggéeyal yàlla ci ñoom manees naa jaamu yàlla ci ñoom waaye jaamuloo leen yàlla moom jafe na. jaamuloo leen yàlla moom jafe na torop torop manees naa jaamu yàlla ci ñoom nag ndax mboolem li ñuy daj ci yéen lépp jaamu yàlla rek la képp lañ ci jublu waaye jaamuloo leen yàlla moom jafe na jafewaay boo xamante ni nii moom kenn mënu ko misaal ndax dañoo am cëslaay lu dëgër luñ sukkandiku ba tax ñu abandonné jaamu yàlla wala daam luñ leen gëmloo loo xamante ni jàpp nañu loolu réalité la wala bu dee sëñ Tuubaa mii nga xamante ni nun moom lañ yaakaar xaw ma mi ci mbedd mi de waaye sëñ Tuubaa mii ci téere yi moom mat naa xoolaat bu baax a baax mag fu mu nekkut ay waxama ko fa nekkal te sëñ bi mëneesu koo nax mëneesu koo lari itam ndax daa bind la def te mag fu mu nekkul ay waxama ko fa nekkal te sëñ bi dafa bind. nañ delluwaat ci mbind mi ban qualité soxna la sëñ bi soxla jigéen jëm bëgg nu mu bëgg ko mel ko delluwaatal ca wasiya ba wasiya soxna penn buye ca ngay delluwaat boo ca delluwaatee jàng ko da nga xam sëñ Tuubaa ban qualité jigéen la bëgg. woote bi nag xumb na ñëpp mën naa wuy si sëñ Tuubaa moom daa woote ñëpp ñëw nañ waaye ñu néew la ci soxla loolu da ngay delluwaat ci suñu borom tabaaraka wa taala yàlla lim bind ci jaam lépp soxlawu leen lu néew la ci soxla lu néew la suñu borom soxla ci lim bind. lu tax mooy li tax mu waat ne danaa feetal sawara ginnaaw ci lakk ko lay mujj kon da ngay xam ne lim ci soxla bëriwul sullatun min al awwalin wa xalilun min al axirin. loolu nag daa war a tax ñun ñu gën a laxasaayu takk suñ ndigg bu baax a baax teg suñ tànk ci yoon ñu am ay référence nag yoo xamante ni bu ne jigéen ci lislaam nun du nu delluwaat mukk ci arab ya di ci jëli exemple du nu delluwaat ci téere ya di ci yëri di leen wax ay jigéen yoo xam ne da ngeen di nattable ba xam kii nit la wala gént la déedéet dañuy ñëw fii ci sunu sous-région bii ñu dëkkee ñu baax ñiinu yàlla jox fa leen suñ borom joxoñoon foofa lañ teg seen tànk wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu ba leen suñ borom joxoñee yoon wa ca diggu yoon wa lañ ni nocc mën nañ caa jël soxna Mariama Bousso maam Jaara Mariama lañ tef li ci ab noppam lu tax ñu naan ko jaaratullaahi mooy jaamu yàlla gu tar diggam ak boroomam moo tax ñu ni xanaa kii dëkkaaleb yàlla la ndax ni mu taqoo ak jaamu yàlla te loolu bokk yi yomb na jaamu yàlla néewuñu lam ko daan defee nga koy defee ndax xëy na contexte yi bokkut waaye li suñ borom santaane nun ñëpp mën nañ ko yàlla santaanewul lus mënut yàlla santaanewul lus mënut benn kay sa bakkan nangu ko ak sa bakkan gàntu ko nde bari na sax lu ñuy tudd saytaane waaye lu néew la nu saytaane di yàqal li ëpp ci li nu yàqal sun bakkan la na jeyta man bi yataallaqu maa min as-sayatini fa sukris maa Sëñ Tuubaa di delloo ak cant sun borom ni ko musal nga ma ci saytaane mboolem façon saytaane yëpp nag kon mënoo ni taalibe bi Sëñ Tuubaa la ba pare bëgg a dëggal taalibe gi ba pare waxtu wu ne nga bëgg a annoncé nag ni saytaane moom a gàllankoor kon saytaane gàllankooru la wala boog sa taalibe nanguwut mat naa bàyyi xel bu baax a baax waaw ndax sëñ bi moom delloon na suñu borom ak cant ci musal gi mu ko musal mina sayaatini la wax ci mboolem façon saytaane yépp suñu borom musal na ko nga topp ci gannaawam bëgg am jafe-jafe bëgg koo tuumal saytaane bu boobaa day mel ni sa bakkan na la gàllankoor. soxna su tedd soo sii di soxna Mariama Bousso taqoo gu mu taqoo woon ak jaamu yàlla nga xam ni mbooleem li ko suñu borom sant ci xeeti jaamu yàlla lépp ma ngi koy taxawe bokk yi nun ñëpp mën nañ bu waxtu julli jotee nga bàyyi li ngay def dem julli ji nun ñëpp mën nañ ko
amu ci kenn koo xamante ni nii la la tey julli farata la ju wér judul nii ngant dab la te loolu suñu borom xam na ko te nee na la bu la ngant dabee bàyyil bu ngant la jeexee jullil daam ci mag ñu mag mu baax mu ñëw ci sëñ bi ni ko sama soxna daa nanguwut a julli sëñ Tuubaa ni ko wàcc ko kooka di nit ku set daal ni ko mënuma ko wàcc de wax dëgg yàlla sëñ bi ni ko waaye man nga saa yu waxtu julli jotee nga ni ko julli jot na mu ni ko waaw sëñ bi ni ko saa yu waxtu julli jotee nee ko julli jot na bu ëllëgee mu ànd ak ña daawul julli nga ànd ak ña daan julli loolu mat naa bàyyi xel bu baax soxna si ñuy wax nii la ko waroon ci jaamu yàlla moo xam julli la moo xam woor la moo xam jàng alxuraan la moo xam def ay lawraatam la bis bi set ngeen dégg jàngkat yi di ko répété baat par baat ñu bari ci soxna yi wayi soxna jaara yi mokkal nañ ko waaye ndax ñu ngi def seen xel ci ni lii may dégg dama ko war a roy te mën naa ko ma jéem ci sama kemtalaayal kàttan néew ma ku ko def mel ni soxna jaara waaye ku ko def bu ñu lim ñi baax des na la ca boole te loolu rek lay jariñ diggam ak sëñ Moor boobu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax jigéen ñi nangu nañoo wuy si lu baax nangu nañ cee sonn nangu nañ cee def seen alal waaye nag léeg-léeg day am yu sew yoo xam ne dañ koy bàyyi gannaaw muy woyafal wala doyadel ki la yàlla booleel muy sa borom kër ba pare nga ni da ngaa bëgg lu baax delluwaatal ca wasiya ba ku la mën a gërëm te sa borom kër gërëmu la ngërëm la du am njariñ déedéet ndax moom lañ la booleel te néegub sëy lañu wax waxuñu kërug sëy waxuñu dëkkub sëy néegub sëy lañu wax ka nga bokkal néeg ba bu la mënta gërëm keneen ku la mën a gërëm waanee tax mu gërëm la waaye ngërëm la tegewut te yooyu mat naa bàyyi xel bu baax a baax nga xool soxna soo si fonkeel gi nga xamante ni amoon na ko ci kooki ko yàlla booleeloon di sëñ Moor ak bàyyi xel gi mu bàyyi woon xel naw lay gorom yi nga xamante ni ñoom la bokkaloon daara ja di liggéey ak dongay daara yi nga xamante ni nii ñoo fa ñëwoon di sàkku si xam-xam wet gëm leen féete woon boo demee waatee ca marché maam Samba Mariama ba da nga ca xam ci jikkoy soxna jaara jikko yu bari yoo xamante ni nii da nga ko mën a roy parce que bokk yi jikko lu ñuy ji la di ko sax bañ na ko ba wolof noonu la ko tuddee jikko da nga koy ji ba pare di ko suuxat ci sa jëmm mooy tax nga melokaan woowu te mooy woyof mën a muñ yaatu tabe lewet gore dégg ndigal yii rek moo nekkoon ci moom woyof ak mën a muñ yaatu tabe lewet gore dégg ndigal yooyu mooy qualité yi nga xamante ni moo nekkoon ci moom kenn ku ne da ngay natt sa bopp ba xam woyof googu yi ñuy wax soxna jaara woyof googu man nan la demee ci man dangay xool muñ nan la demee ci man ak kii ma bokkal ak dund ak njaboot gii ma séq ak moom ak ñi nga xamante ne ni dama nekk ak ñoom ñuy samay nawlay gor ma bokk ak ñoom koñ bi mbaa ma bokk ak ñoom dëkk bi gan façon muñ lay jëfandikoo ci ñoom yooyu yëpp daf ci am solo yoo xam ne nit daf koy war a bàyyi xel bu baax a baax ak itam taxawaay yoo xamante ni nit war na koo taxaw surtout jigéen ci ki ko yàlla booleel muy borom këram sëñ Cheikh Fall Baye Góor da daan wax lu am solo daf daan wax ni képp ku ma bokkal benn jataay ñu yendu ma wax la nu ndeyam doon sëyee ci biir kër ga parce que day feeñ ci njaboot gi bari na fi mu doon nii koo xamante ni nii mooy jëkk a xëy di mujj a wàcc te mënta am dara te la ko dal la ko teg ndeyama bari na koo xamante ni su toogee ci biir kër gi du am dara waaye bu génnee góorgóorlu tuuti suñu borom defal ko xéewal buñ delluwaatee ci liggéeyu ndey ba ca la bari na koo xamante ni nii kenn yéenewu ko dara waaye kenn mënu koo tee tedd am koo xam ne ñëpp ko yéene waaye mënta am dara yooyu yëpp fi mu doon di taxawaayu jigéen ci biir néegub sëy daf cay jeexital te point boobu dafa mel ni dañ koo ragal xaw ma dañ koo rus ba duñ ko waxtaanee mooy jigéen ñu bari sëy moom niñ ko sentir rek noonu lañ koy defee ak jaamu yàlla la goo xam ne suñu borom daf koo lëkkale ak njaboot moo tax ñu ni doom lu ci sikk ndey ja xam na ko
saa yoo ànd ak say morom di wuti dara say morom man koo am te yow mënoo koo am la tënk say tànk ba mënoo koo am delluwaatal sa waajur wu jigéen bu la nëbbatuwul mën naa laa wax fa mu ko toppee du ay caaxaan liggéeyum ndey nag du coono bii nga xamante ni moom la ñuy daj diggante togg yàq lekk bale sër fóot say sër déedéet ndey ju nangu la ñuy wax nangu ci xol lay nekk nit bu nangoo dëgg loo ko teg mu dem day mujj sax ñi dëkk ak moom ñoo koy yërëm ba xamal ni la coono yi nga koy teg jaaduwut waaye yow moom sax ci boppam du ko sentir loolu moo tax sun ñu baax ñii indi fi résultat bi ñu fi indi soxna Mariama Bousso mii ñuy wax boo demee ci téere bi ci Abdallah Alawi def ci siiratu Seexul Xaddim boo demee ci biir ma ngi koy wax yu sew yoo xamante ni nit mën na koo liir sax te du ko bàyyi xel muy wax ni saa yu musaan tollu diggante 9 mois da koy woor ba keroog muy tàggoog li mu àndal da koy woor te téere ba Sëñ Tuubaa liir na ko te bu du woon dëgg mu dindi ko daana wax ni sax bu demee ba am ngàntal jigéen du nàmpal doomam yooyu ay sew-sew la yoo xamante ni boo doon def micro-trottoir ci jigéen ñi boo amee junni benn nga cay gis bu ko ca xam te defu ko woon dara ngir bëgg fàggu njaboot goo xamante ni buñ dikkee danoon doon njaboot goo xamante ni gu am njariñ la ñuy doon te loolu moo tax ñuy wax ni soxna su tedd soos yi bis boo xamante ni Maam Mor Anta Sali daa julli ci jàkka ji rek génn am dëkk bu mu doon dem ci dëkk yi dend ak fi mu ne woon bi soxna si toggee ndékki ba pare da koo yanu topp tànki fas wi ma ni ndax suñ jigéen ñi seen biiri borom kër yi jaral na leen loolu bari na borom kër yoo xam ne duñ ndékkee seen kër ndax bu ñuy génn du fekk ndékk la pare ndax ka ko yor day nelaw ba yeewu rek door a tàmbali moom mu yanu ko topp tànki fas wi ba dëkk bi sëñ Moor yeer ni ko yeewi mu nuyoo laaj muy wax ne ndékki day bañ mu génn te ndékkiwut loolu ak fay la gu rëy war naa togg ndékki itam te fatul matt nawet la matt mi daa tooy ñaata jigéen ñoo joxe ngànt ci ndékki li daa naaj ndax gaz bi daa jeex te dama ko fàtte woon na chargé wala dama fàtte këriñ moom gaalam la jël gam waroon a denc séer xar ko togge ko ndékki loolu dañoo defe ne yàlla du ko fay ankay lañ daan wute barke jamono da ko soppi te mooy taxani rooti buub dem ca dàgg ja yooyu dëgg la soppi ko jamono mën na ko fee jëlee waaye am na leneen lu fi jamono wuutal yoo xamante ni mën ngeen ca am ay taxawaay yoo xam ne ki nga dekkal dana yëg ni yaa ngi koy jàppale waaye léegi lu xew mooy góor ñooy rooti ndax ñooy jënd ndox mu neex ñooy sarse gas ñooy jënd këriñ kon ñooy taxani saret bi jël mbalit bi ñoo koy fay kon ñooy buub machine ba ñooy wall ñooy soq kon ñooy bojji lépp ñoo koy def te erreur bi am te ñëpp bàyyiwuñ ko xel mooy bari na kër yoo xamante ni bis bi set nga dégg sa borom kër ne la raxasal ma foofu as mbool bu yam te may ma foofu ndox nga indi mu kot-koti génne poosam génne mbuusuk cere yëlëb ci sotti ndox lekk te bu subaa mu defaat ko ngeen bokk di yendu ci biir kër gee ko fanaan ndax yow bàyyi nga xel ki nga nekkal jaaykati cere yi ci mbedd yëpp jigéen góor ñee koy jënd te ñoo nga yori jeeg ci biir kër ga te am nañ njëgu pepp te mënuñoo am cere lu tax est-ce que yow yaa ngi def sa waru gar defoo ci dara yooyu détail yu sew la yoo xamante ni ñu ngi koy bàyyi xel te bu ñu wootee nag ci woote yu mel nii woote yàlla yu mel nii nga laxasaayu wane pas-pas wane yitte akuk bëgg dëgg la li ngay def baax na waaye ndab li nga koy sotti setut parce que boo toggee ñam mu neex te defoo ko ci ndab lu set koo ko mën a taajut du ko jariñoo moo tax soxna Bintu mi bëgg ngeen góorgóorluwaat ci biir néegu sëy yi góorgóorluwaat ci ñi leen yàlla booleel mooy tax liggéeyu Sëñ Tuubaa bii ngeen di liggéey man leen a amal njariñ lu ko may coono lay doon boo xamante ni du am njariñ kon faaw ñu góorgóorlu bu baax bu fekkee soxna Jaara daa sori ci ñun ñeneen jigéen a ngi fii yoo xamante ni mat nañoo bàyyi xel bu baax
bu jëkk mag ñi daan nañ def ni bu saw fas tëddee biir ba di metti jigéen ju mësta mooy borom këram bu ko jéggee mu jóg. tey boo amoon fas wu biir bay metti mbaa du dee? mat naa bàyyi xel de, question bu am solo la. fas boo xamante ni biir ba day metti mu tëdd, jigéen ju mësta mooy borom këram bu ko jéggi rek fas wi jóg. tey boo ko amoon fi mu doon ni ko ñamee jël volontaire ngir jéggi ko sax nga dul gis, parce que dañuy douter. moo tax mu mat a bàyyi xel bu baax. soxna Aminta Lo ngi fi yàggut, ci ñi sëñ Tuubaa dëkk woon la bokk. at yu néew la fi def, waaye liggéey bu am solo la fi def. parce que keroog bañ koy jëli muy ñëw takkaay lam indi woon da ko jox sëñ Tuubaa addiya. ndax dañu ko takkaay tëdd lay tekk si te man tëdd si wu ma dama liggéey si. ñaata jigéen ñoo yàq seenub sëy ci wutal ma takkaay te boo ko wutee ba pare dañ koy denc. ñaata jigéen ñoo yàq seenub sëy ci ab lal la bëgg duubal lii, da nga war a changer sama kii bi ndax diw nangam diw nangam diw nangam. buñ demee xew ba ñëw commentaire rek xewu diw ba la diw soloon nangam ak nangam yu tardé yooyu nga xamante ni benn amu ci njariñ ci la ñuy détaillé ba yàq seenub jataay. yooyu yëpp dafay am. mu doon jigéen joo xamante ni volontaire la def jël bakkanam jox ko Sëñ Tuubaa addiya ci xew-xew yu xew yoo xamante ni seen digg ak sëriñ bi la mu nangoo dem barsàq. jigéen ñi koo ci wax mun la sëy bi bu ma ci naree dee ba ko te xaajul ba cay bëgg a dee, ndax loo am jox ko loo xam wax ko. sooy dee bàyyi ko fi moo ko njabootam. góor ñëpp rafet nañ njort ñi bu ñuy dem seeni soxna lañ fi bàyyi ak seeni doom. jigéen ñëpp itam fi mu doon nii li ñuy carte mooy des fi ak seenu njaboot. te jigéen li gën ci moom xaw ma nag li mu bëgg, waaye li gën ci moom mooy mu jiitu borom këram ñaanal ko jéggal ko moo gën ci moom. waaye boo doon wut fi mu doon nii ku la jëlal position boobu doo ko am. am na benn waay bu xorom boo xam ne daa toog ak soxnaam di ko wan cofeel gi mu am ci moom, ni ma la bëggee ni ma def nangam, ndaw si di gën a yàkkali ko rek di ci gën a jël position ba mu yàgg mu ni ko nag ni ma la bëggee tax na moom bàyyi la fi sama gannaaw keneen di la jël moom du ma ko def, damay bëgg rek nga faatu ma rob la pare door a dee. mu ni ko yàlla tere, loolu kay moom yanu ma ko yàlla. te loolu mooy dëgg ci moom. kon danañ gis ni taxawaay yi mat naa soppi ci góor-góorlu ci jaamu yàlla. gis nga jaamu yàlla kenn defalu ko kenn, ku nekk sa bopp nga koy defal. lu ñu mën a dugal ci sa nopp yii ba tax nga sàggane jaamu yàlla bis dana ñëw nga réccu ko. xisa buñ la mën a nettali ba tax nga woyofal jaamu yàlla bis dana ñëw ka la doon nettali xisa ba doo ko gis, xisa ba deetu am njariñ. mat naa bàyyi xel bu baax a baax. yarub Sëñ Tuubaa ci la àdduna bépp waroon di référé wu, dañ ko waroon di dund ba kuy jël exemple ci murit nga koy jël. ku mën a jël exemple rek ci murit nga koy jël, ndax sunu fonk jaamu yàlla ak sunu dëggu ak sunu tege ci yoon. nga xam ne doo jàkkaarloo kenn naa ko man ab murit laa, nit dana laan jàkk xam ne yow mi ab murit nga, ndax sa melokaan ak sa jëflantin. te sëñ bi ni mu daan sonne ci góor ñi noonu la daan sonne ci jigéen ñi, ni mu daan sonne ci góor ñi noonu la daan sonne ci jigéen ñi. coono bu ne la ci daan daj ngir bëgg rek jigéen ñi tege ci yoon. waaye jigéen ñu dëggu ñoo fa newoon te sell. soxna Aminta Lo mi bi muy dem benn leçon benn dars moo des ci risalatu Abu Sayd al-Xayrawaani mu jeexal ko, benn leçon ca desoon nga xam ne daa boole woon jàng ak liggéey. kon la sëñ bi waxoon ni digal naa leen ngeen jàngi seen faratay diine, warlul naa leen nag bindal leen téere ya ngeen koy jànge. sëñ Tuubaa wàcc na nun noo ci des. kon war na noo góorgóorlu bu baax a baax. te sëñ Tuubaa waxoon na soxna Awa Buso ni ko, Awa Buso mu ni ko Mbàkke mu ni ko bu la kenn tee jaamu yàlla. Awa Buso bu la kenn tee jaamu yàlla. Awa Buso bu la kenn tee jaamu yàlla. ni ko Awa Buso mu ni ko Mbàkke mu ni ko àjjana benn buur la am te ku ko jaamut doo ci dugg. kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. ku la fi déy nag ni la garawut sa àjjana maa ko gàddu, laaj ko boo ko jiitoo foo koy xaar ak bu la jiitoo foo koy fekk. ku la ni woon nañ daje Ndakaaru kat nga ni ko jox ma sa numéro téléphone ak fan laa lay fekk. kon wax yu wàgg yooyu dañ koy bàyyi xel bu baax a baax. soxna Astu Jaw yaay sëñ Mbàkke Juuf la mu newoon Njaaréem, bokkoon na ci jigéen ñi dem gànnaar nekk fa ak sëñ Tuubaa, ak gànnaar ak nam metti woon ak nam tare.
nga xamante ni tuumuranke gu metti moo fa newoon ak i jafe-jafe waaye téewut bokk na ci ña fa newoon. am na bis mu dem ca teen ba di rooti naar yi pour ñi naar yi root noonu benn naar ni ko nikk ci loxo ni ko neel puus ne bi mu yenni koo paan bi mu yoroon ca taal ba la dem jël fa ab giliñ la jël fi ko naar bi téye woon la ko lakk ni ma isaab sama bopp bala ëllëg yomal xiyaam suñu borom di ma isaab. loolu mooy yarub sëñ Tuubaa, loolu mooy yarub sëñ bi ci sàmm rek sàmm rek xam na sëñ Tuubaa xam na doole ji sëñ bi am, xam na li sëñ bi man ci boromam, waaye dafa xam sañ-sañu suñu borom bi ak jëfe gi kattanam ak coobareem. te loolu moo doon yar sëñ bi, loolu la ñu sëñ bi yare woon. noonu la doon yare jigéen ñi, noonu la doon yare góor ñi itam. sëñ Matar Mbay Kéré rek génn na ci néegam buntu sarale la mu génn ci néegam jëmoon ca wana wa jeneen jigéen ji doon dawee ci kër jigéen ñi romb ko seen mbagg yi riisaloo sëñ Matar daa dëppaat dugg ci biir néeg bi génn ak giliñ ñaas ko fii ci mbagg mi, ñaas la def ñaas ni ma isaab sama bopp bala ëllëg yemal xiyam suñu borom di ma isaab. ndax takkoo googu mu takkatoo ñun suñu grand place kër jigéen ñi la foofu la ñuy waxtaane te boo waxee ñun la garaawut danoo àggut fa muy garaawe waaye buñ fa àggee dañu xam ne garaaw na. moo tax ñooy wax ni jigéen ñi war nañoo bàyyiwaat xel bu baax a baax seen bopp, bàyyiwaat xel itam njaboot gi suñ borom jaarale ci ñoom nan la ñuy mën a fàggoo ba am njaboot gu baax. lu am solo la. moo tax léeg-léeg daanaa jël misaal ñaari mala yoo xam ne dañuy dund ak ñoom waaye bàyyiwuñ leen xel. benn bi ab kalbu la muy ab xaj, bi ci des muus la. jikkoy xaj jigéen ju ko sëy ci biir kër da nga am ndam. benn jikko rek la bonle mooy bañ gan daal la moom la mënta supporter moom booba da nga ko fay bàyyi. waaye yeneen jikko yi mu am jikkoy gor dëgg ci gor dëgg nga koy fekk. bu dee jikkoy muus nag jigéen ju ko sëyee loo am bul wax kenn yow bu dee rab boobu ma jëkk a tudd wéet gore wéttili ku gore ci moom la. te jigéen war naa jël jikko jooju ngir sàmme ko boppam, sàmmal boroom këram alalam, mooy ci wéetaay ak boo wéttili ko yépp war ngaa am ngor ci sa bopp. te ngor ba ngor jeex mooy bañ a ñaaw sa diggante ak sa borom, bañ a ñaaw sa diggante ak sa nawle yi nga bokkal àdduna. loolu dong ngay gor. jom ba jom jeex mooy bañ a des ginnaaw, jom ba jom jeex mooy bañ a des ginnaaw. sëñ Bay Falloo daa toog ñuy waxtaane njàmbaaruk Cheikh Ibra Fall la mu duggee ca wax ja dañu course boo fekkiwut mënoo caa jël paie. te loolu dëgg la, course boo fekkewul moom mënoo fexe ba jël première mu ni waaye course bii ma fekke moom Mbay Falloo bëggu ci deuxième. daan ni Ibra Fall de bu ma ko fi fekkoon, Cheikh Ibra bu ma ko fi fekkoon pën day bari waaye du ma jiitu. nun ñëpp sens boobu lañu war a jël. moo tax jikko boobu am solo trop, wéet gore wéttili ko gore. jikko boobu moo ne ci woon boo ko yaree ci kër gi du fi lekkub cooj, doo teg ndawal mu lekk ko, doo fi def dara mu yàq ko sa gannaaw. su fanaanee ca gétt ga bu fa mboti juddoo du ko lekk, bu sàcc dikkee mu jaay ko bakkanam, su ca mënul dara mu toog fële di jooy. rab bu gore la itam mooy da ngay gis aw rab nga joxoñ ko mu daw topp ca ñaari kilomètre mu jàpp ko wala kilomètre ak genn wàll. bu goree di woon da koy lekk door a ñëw mbaa mu teggeek moom dem, waaye da koy indi tegal la ci say tànk nga butti jël butit yi jox ko la ca gën a bon mu lekk. te boo gisaatee waneen rab boo ko wanaatee mu daw topp ca. loolu gor dëgg ko mën. bu xasee jàpp deetu bàyyi, bu xasee miin sa kër boo ko dóoroon ba wat ko sànni ci mbedd mi mu batuwaat duggaat ci biir. rab la woo xamee du fanaan àll, lu mu guddi dana ñibbisi. loolu jigéen ñi war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. ak ñoo gaaw ci téléphone yi damay ñëw kat far guddee ma ne woon naa fanaan. biirub dëkk kenn du ci tukki, fu soxla si mateti wàññi ku leen delluwaat ci biir kër yi. te bala ngeen di dem ngeen di tàggoo di yëglu, waaye toilette ba jekk ma dem fii te ñëw kenn xamul fu mu doon, ñaaw njot rek lay indi. yooyu daf ko doon bàyyi xel. rab la itam wu social. rab ñu baree bari ci ñoom mën nañoo tiim benn gàmb di lekk, kenn du siis sa morom, kenn du buux sa morom. loolu jigéen ñi war nañ cee jànge bokk ci biir kër. rawatina nag ñoo xam ne suñu borom da leen a boole ki leen yor, nu war a maslaa ci seen biir, bàyyente xel bu baax a baax. te mag ña kat loolu lañ doon dund. la tax ba dee taxawee soxna Aminta Lo nangu koo jël ba pare am kóolu teg doomam yii na leen bàyyi ak soxna Awa Bousso ndax lim ci man Awa Bousso mën na ko. loolu mooy confiance.
mooy kenn ku ne daan sama morom du ma gën a gore doo ma gën a baax waaye léegi sénégalais saa yu ne doo ma gën a lam cay teg baaxul dana xam ne maa ko gën dib lam cay teg dara baaxu ca maa ko gën dib saay-saay maa ko gën a bandi maa ko ëpp kii damaa xamut waaye bu ma xam yooyu rek la ñuy wax waaye tey mu xam ne maa ko gën a baax lu néew nga koy dégg. rab la itam bu bari sutura fanweeri yu góor ngay gis ñu topp benn bu jigéen bi doo dégg kàddoom. rab la itam woo xamante ne ni su xasee jàpp dootu bàyyi su ngeen àndoon ñëw ci ndaje mi yow dong lay xool booy ba nga gën fee bon loo sol waaye saa yoo génnee ndaje mi mu génn amatu soxla ci kenn. loolu itam jigéen ñi mën nañ ko roy ñaata sëy fi yàqu ci ki nga àndaloon commencé néew doole mu wóor na lii kanam lay jëm nga tàppaas ko ba génn ci sëy bi ñaata jafe-jafe moo am ànd ak nit mu wéradi nga génn ci wala ànd ak nit situation commencé di wëlbatiku nga fexe ba génn ca naan man lii xaw ma ko man lu yokk laa xam waaye luy wàññi ko nangam ak ki nangam ana ngor ana jom ana diine. dëgg la am na ci ñoo xamante ni volontaire nañ ñu ngi def waaye dañoo tëywut seenu làmmiñ te wax day yàq jëf. am na ñoo xam ne dëgg la seeni kër ñoo ko yor ñoo fa wuutu góor ña te góor gaa nga fa daana man mënatut waaye lam daan man lépp maa ko jël di ko man waaye du tax nag ñu tëy ci seenu làmmiñ foo ko gëj a gisee bu ngeen tasee mu laa man koy mënatumaa génn man mi nga xamante ni nii kër ga moo daanu ci sama kaw borom kër ga fi mu doon ni nangam ak nangam gone yi nangam yàlla mi tax ngay jëf gis na la te dana fay te yàlla rek kay fay nag li nga koy seereel seen yoon nekku ci. gis nga bàyyi ma boobu yi nangu googu yi mu nangu lan la ko jural fa gën a dëll ci àll bi lay jur foo xamee sax amul aw yoon gone yi ñooy xuus ci biir ñax mi dem ba fekk doom yee fañ tëdd ñu yanu ko indi ci kër gi ku leew ba sonn jox sa morom gone yi raay ko dong dañ koy puusante di ko jox meew di jënd yàpp di ko jox ndey ju nangoo ko may ndey ju nangu moo ko may. bu dee rab wi ci des muus benn mooy bañ tàng xam ne jigéen ñoo xam nanguwuñ dara bañ tàng muus mu ñaq doo ko gis bu xawi ko woon ca kaw étage bay daanu ci suuf jarut yërëm njariñ lay daw wala lor lu jëm si ci boppam rek. rabu goree di la su ngeen tasee jóge ca waañ wala nga jógee marché muy laxasu ci sa kaw waaye boo teg si wo bi di summi ko ji muy kafu jën di dem ak moom. maa am na jigéen ñoo xam ne saa yoo amee ci ñoom kàddu gu neex booy boo nga diglu am nañ soxla saa yooyu amul soxla moom boo wàccee sax duñ yëg nii diw nem te damay wax ne rawatina sax fi mu doon ni nga taawloo doom jigéen daanaka boo taawloo jigéen moom sab toppatoo moo koy yor mayal sa bàyyi ndox jëlal añ bi taajal sa bàyyi jëlal reer bi yóbbul ko yëla balal sa bàyyi nag moom yooyu nan la mën a àndee ak nga ni da ngaa bëgg lu baax di ko wut mënta ne. te mag ñi taxawaay yooyu rek lañ amoon mooy détails yu sew yooyu yi ngeen naan amul problème ñoom moom lañ seere woon téye ko bu dee muus goree di la def bu amee dara day fooyu bari na jigéen ñoo xam ne fi mu ne seen borom kër musta xam lu ñu am seenu ñàkk daal ngay xam te loolu baaxut jigéen ñi bu ñu xamoon dara te bëgg lu baax même sa borom kër bu fekkee danga naa ko tey may ma 5000 boo ëllëgee nga ne ko may ma 2500 war nga koy dajale léeg-léeg mu doon 15000 francs nga ñëw jox ko ni ko lii sama addiya maa la ko jox bëgg nga ñaanal ma ñaanal njaboot gi te jéggal ma waaye rëy nañ loolu duñ ko def te yooyu fi mu doon ni yu baree bari lay jur di feeñ ci biir njaboot gi yoo xamante ne ni wóor na ne la amul ak mujj am na ci ñoo xam sax far dañuy dox seen diggante doom ak seen baay rawatina bu seen bàyyi yoree ñaar wala ñett dañ naa moom loo ko jox da koy fooyee wala loo ko jox diw la koy jox sa yoon newut ci loolu saa yu joxe ne ko joxal sa bàyyi su fekkee da nga koo bëggal barke su fekkee bëggal nga ko sutura bëgg nga mu àgg fa mu jëm doom képp ku dox diggam ak baayam bu jëmee cib dëkk mën na koo seen waaye du ci àgg loolu moom suñ borom bàyyiwu ko ba ëllëg fii la koy réglé nga gis ni rab wi di muus bëgg intérêt goog yi bañ tàngam goog yi siis goog yi nekk ci moom mbaadoo la gi ne ci moom nga xam ni doomam dong la yërëm doomam dong lay ŋànk yàb bi mu tooy kaneen comme ŋànk sa doom nga am ci loola naqari jikko yu bon yooyu dem ci moom lim ko jural ak bu ko borom këram soxlaam mu lànk wala muy biir di ba fu mu ko dabee lim ko jural mooy fu lig si lay jur
mën naa jur fii ci kaw étage ba waaye ku ci sa bët jëkka yam la ngay wax mooy gone indi saako yabal demal sànni ci àll ba ndey ju gàntu donc ko yóbbe liggéeyub ndey ak ndey ju gàntu yomb naa xàmmee nit ñi nag ci wërsëg la ñuy tagg mooy nit day tabax këram yor ay biam ñu ni mënut a ñàkk ndax ndeyam sonnoon na ci kër baayam liggéeyub ndey du alal bu doon lool rek kon tubaab yi seen ndey yee gën a liggéey parce que ñoo ñu ëpp alal loolu du liggéeyub ndey barke lay doon boo xamante ne ni du fa jóg mat naa bàyyi xel bu baax a baax kon war nañoo xoolaat li nu diine sant ci biir néegi sëy yooyu li nu diine sant ci jaamu yàlla nu góorgóorlu ci bu baax su nu ko defut bés a ngi ñëw ca kanam moo xamante ne ni suñ borom dana ko lijjanti waaw kon su loolu yembee maanaam jigéen bu xamee fu muy teg tànkam xam li ko war diggam ak boroomam xam li ko war diggam ak sëriñam bi ko yàlla booleel bu boobaa nag ca la liggéey yàlla bi muy sóobu mën a am njariñ ndax la ko suñ borom dénkoon def na ko waaye yii defoo ci lu la war dara ba pare jaay pëstéef wala yitte ju kawe ci daje yu mel nii du am njariñ liggéey bi yàlla bu mu ci man di doon bu andut ak jaamu yàlla tuddatul liggéeyul yàlla sëñ Tuubaa li waxoon mooy tuuba li abdin muridin saadixin lahumu abdu goog yi gaa yi dañ koy tëb buñ lay nettali buñ lay firil dañuy dindi jaamu ga ubodiya bëgg gi day ànd ak ubodiya xidma bi day ànd ak ubodiya hadiya bi day ànd ak ubodiya bu ubodiya dikkut bëgg gi ak yooyu yëpp dara du ci dëgg sëñ Tuubaa buñ ne dañ ko bëgg te bëgguñu ko ngir yàlla bëgg gi du dëgg ci ñun kon dañ koo bëggal waaye bëgguñu ko moo tax ñu war a bàyyi xel bu baax a baax nag jëf yi nga xamante ne ni yéen a ngi koy jëf ci yàlla nag daa jafe moo tax war ngeen a sant yàlla bu baax a baax war ngeen a sant yàlla bu baax a baax war ngeen a sant itam jëwriñ yi suñ borom teg ci seen kanam sëñ Moussa Ka daa wax ni bu dul ko wan ak ñiy woote kenn du wuy si waaye bu dul ko wan ak ñiy soññee kenn du del si ñii di soññee ñoo tax léeg-léeg nit mën naa def sax ba def loo xamante ni yëgu ko moo tax communication bu am solo la jataay yii ñuy def te kilifa yi di ko teewe jëwriñ yi Touba ci kanam yi di bàyyi seenub liggéey di fekki nit ñi fexe bañ def ci yàlla daa jafe nit ñi adduna lañ gën a mën a defal ci yàlla bala nga koon a xam fi mu doon nii nga xëy sarxe téeméer da ngay dégg ñu la dëkk bi ni mu baree yalwaankat téeméer ñii yalwaan fi mu doon nii koo ci jox téeméer ni ko yàlla jox la day taxaw di la déglu ba xam loo koy dégg ndax li ñu naa yàgg dégg mooy jëlal juróom yi mbaa jëlal fukk yi delloo ma 450 yi tam mu ñu saraxub téeméer même dongay daara yi ñaari donga ñett bu ñu àggee ci biir kër gi sarax ngir yàlla sarax ngir yàlla sarax ngir yàlla da ngay dégg ñi ci ndab li ni leen yéen kat ni ngeen yalwaani baaxul da ngeen war a tàggali ko mooy def ci yàlla ci boppam moom moo jafe waaye boo xamante ne nii boo amee ku la cay soññ war ngaa góorgóorlu bu baax a baax te lii de lu am solo la dafa am bis sëñ Malick Bassine ak sëñ Mor Xari sëñ Tuubaa di leen wutloo mattum sump ñu ànd ak seeni dong dem taxani bañ ñëwee ba ca kër gu mag sëñ bi fekk mu fatu ñu wéer say ya tëdd ca wet ga ba dégg sëñ bi di yëngu kenn ku ne jóg toog jubbanti saw say sëñ Tuubaa ñëw wër leen ba dem ca wetu soowu ga taxaw ca jublu penku ni leen war ngeen a sant yàlla bu baax a baax yàlla mi leen xiir ci wut dara yàlla mi leen xiir ci wut dara ba pare yabal leen fu dara ne ngeen nangu caa def seen dara war ngeen a xam ne da ngeen am dara lu am solo la yàlla xiir na leen ci bëgg lu baax waaye yàlla xiir na leen nag ci defukaay boo xamante ni nii du réer du sànkar te waxtu wa nga koy soxla dañ la ko dollil ba nga mën koo jariñoo ndax Sëñ Tuubaa daana wax ni li ngeen may jox danaa leen ci defal ñaar danaa leen ko dencal fu yàq ak gut danaa leen ko dollil ba ngeen mën koo jariñoo bokk yi ku la ëppale fopp te nangu ngeen boole boo dofut war ngaa nangu te Sëñ Tuubaa nu ëppale lépp timis daa jot
daa mel ni waxtu timis waa ngi jot waaye daal liñ bëgg mooy góorgóorlu ci lii ñuy jëfal Sëñ Tuubaa mooy li gën a dal am xel. góor gu mag daan wax ni bu ëllëgee ginnaaw yàlla day laaj li ma la joxoon noo ko def mu ne lay wi ci gën a gàtt ne ko jox naa ko Sëñ Tuubaa. bénéfice la bu rëy te ñiñ ko jox itam wax dëgg yàlla ku ànd ak sam xel tey settantal doo laajte fuñ ko def, ndax fañ ko def soo fekkoon am nga sa kàttanu bopp te mën a def da nga def loola. kon ñoom seenu lay nun nooy doon seenu lay nun ñii den leen jox nooy den soonu lay bu ëllëgee ci lañ leen joxoon fañ bëggoon defal ngeen nu ko fi, parce que lépp la yàlla di laaj. dafa am benn bis sëñ Mbàkke Buso yónni ku ñuy wax sëñ Seex Mbàkke Taïf ci sëñ Moussa booba sëñ Modou fi ne di ko jox dund, mu ni ko boo demee nee ko dund ba jeena ngir mu yónnee ko ab dund. sëñ Mbàkke Buso tegal ko ci ni ko soo demee nee ko la fay ñëw dégg naa bari na lool, la fay ñëw dégg naa bari na lool waaye na ko wóor ni bu ëllëgee yamal xiyam lépp dana ko layoo. ni ko waaye nee ko moom na am xelam dal bu ëllëgee dana doy sëkk aw layam diggam ak Sëñ Tuubaa. waaye ñii itam kilifa yi nekk ci Tuubaa ci kanam mbooloo mi danañ doy sëkk seenu lay bu ëllëgee diggal ak Sëñ Tuubaa ci lii 1000 francs yii ñu leen di jox buñ ne leen fañ leen ko jox mbooloo mi mën nañ leen tontu leen barab sàngam lañ ko def ci lu dul ñuy wax. loolu nag dara gënu koo sell ci ab liggéey, dara gënu koo baax ci ab liggéey mooy li ngay am nga xam fi nga koy def. kon nañ dollee góorgóorlu bu baax a baax te doole daalante ak suñ bakkan doole jaayante ak sëriñ bi te luñ ci def nu xeeb ko, luñ ci def rek nan ko won gannaaw. ndax lan yi yàq jëf daa bari te suñ borom li mu wax mooy man jaa bil xasana la wax de. yàlla dani boo defee lu baax sàmm ko ba andi ko te yàquwut ma fay la. te sëñ Seex Mbàkke nee na wut lu baax yombut, te wut lu baax li muy jafe-jafe am lu baax ko gën a jafe. am lu baax itam li muy jafe-jafe am lu baax denc ko ba àgg fañ koy jariñoo te yàquwut moo gën a jafe. te yooyu yi yàq jëf yu ci bari mi ngi fi. kon na ngeen xam ne li ngeen di def defalu leen ko kenn. fi may tëjee rek loolu lay doon mooy man amila saalihan fa li nafsihi, ku jëf lu baax sa bopp nga ko jëfal. in ahsantum ahsantum li anfusikum, ku ci góorgóorlu di rafetal jërul kañu, defaloo ko kenn, sa bopp nga koy defal. man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi, képp ku góorgóorlu ba teg ci aw yoon jub kocc ni nocc ca yoon wa defaloo ko kenn, sa bopp nga ko defal. lu tax mooy wa anna laysa lil insani illa ma shaa, doomu aadama amul dara lu dul li mu jëf. sëñ Moussa nag daana wax ni néew ma lépp lu ma santaane dees na ko def waaye am naa ful la ju toll ni li ma war a wax danaa ko wax. sëñ Tuubaa foofu yi la nekk ak ñun. sëñ bi nee na képp kuñ takk say tànk dugal la ci biir bàmmeel dara du la fa jariñ lu dul ak njub. waxoon naa leen ci ak njëlbeen ni leen yàlla xamul aw sant, jëf la xam. bàmmeel moom duñ la laaj yow ak kan, duñ la laaj ku la jur, duñ la laaj dëkk boo bàyyi ko. lañ lay laaj mooy loo indi lañ lay laaj. yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata allahu bi xalbin salim. moo tax wërsëg wii nu yàlla dénk nga xamante ni du dara ay moyen la rek yu ñuy jëfandi. jërëjëf sëriñ Ahmadou Ndiaye, daa mel ni waxtu timis wi jot na, kon nañu waajal waxtu wi. bu ñu noppee nag wéyal liggéey bi nga xam ne moom la ñu tàmbali woon. bismillah. wajal ilaahi maskani tuubaabaat mislas mi abijaayi xayri man nabaat